jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bii di 5M TV Sénégal li gën a fës ci bopp xabaar yi dañu koy door rek génn ko àddina kii di Ndeye Fatou Diouf Diaga kii di Baba Maal nag daal na ci yëkkati ay kàddu ne daal mbetteel dëgg rek la ci am ndax nag mbir mu nu mel yaakaaru ko woon benn yoon nekk na koo xamante ne rek ku baax la woon waaye ku taaru lool ku bëgg nit waaye nag génn àddina gi nga xamante ne rek moom la Ndeye Fatou Diouf Diaga daal di def nekk yaay ci woykat bii di Wally Ballago Seck jamono ji nag kii di Baba Maal rek da cee daal di am naqar bu métti métti nag ginnaaw bu mu ne rek boobu leen nouvelle daal bett na ko waral nag mu jooy ci jooy yu métti waaye nag lam koy jooyee nekkul lenn lu dul baax bi nga xamante ne rek doon na ko baax waaye nag di ko jëfee mu nekkoon nit koo xamante ne ku taaru lool ku jullite lool koo xamante ne rek ku baax la ne na daal nouvelle bu nu mel bi mu ko déggee daal mënu ko wannaasu benn yoon ndax kii di Diaga nekk na nit koo xamante ne ku baax la waaye nag koo xamante ne rek ku yàgg participer ci succès kii di Thione Seck rawatina nag doomam ji di Wally Ballago Seck moom Baba Maal ne na ma nga jébbal njaalam famille Seck rawatina kii di Wally Ballago Seck ci yan bu diis bi nga xamante ne rek daal dinay wàcc ci kawam jamono ji mu nekk ab ndaw lool waaye nag mu nekk ndaw lool waaye jamono ji nag ñàkk waajur bi nga xamante ne rek daal dina koy ñàkk mu teel lool ci moom waral rek ne na nag ma ngay apporter kii di Wally Ballago Seck lii di solidarité am ak soutien du jóg ci moom ma ngay ñaanal yàlla bu baax kii di Diaga yàlla yërëm ko te xaral ko àjjana mu nekk kaddu yoo xamante ne rek kii di Baba Maal daal dina koy yëkkati ba mu déggee boobule nouvelle bu naqare jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaati leen info